xam ne dañ koo xeex xam naa ci dara ndax xeex naa ko ak Ablaye Wade ba ñu yegg si fii Sénégal ak Afrique ñëpp naw ak monde bi bu ñu ñëwee tey ñu bëgg fay indi élection yoo xam ne benn liste benn scrutin proportionnel la ñuy wax mu war a am liste boo xam ne day am majoritaire ak suppléant ñu ne ko tàpp ci digg ba ne kii moom ca kii rek lay dem ndax nangam ak nangam majoritaire lay dem du am suppléant fan la ñuy gisee loolu logique sax amu ci di laat woon ba ci ne bii suppléant lay demee du am majoritaire loolu suppléant yooyu est-ce que dañ leen a faloon pour ñu nekk suppléant dañoo faloon ay majorité pour suñu fi jógee wala yàlla bu dogalee la mu dogal suppléant yi soccaatoog léegi nga ne par force léegi ñooy wëlbatu ku nekk titulaire te benn loi bind ko fenn waaw seen bulletin yi nañ ko bindee woon tabax ko dafa koy nekk léegi lan lay ko def bés biñ demoon assemblée kenn manqué yàlla def lu muy dogal ak quelque soit nam ko jaarale parce que day am di nga feebar di nga am empêchement di nga dee ainsi de suite kenn ñaana ko yàlla na yéex li ci des nan lañ koy corriger loolu man toog fii muy nekk ay dinaan jurisprudence ba ñu defee lii kooku dara jaru ko dañu reculer léegi nag te kooku kenn du ko seetaan ci démocratie Sénégal démocratie bi ñu fi tabax ba am ko dañ ko war a consolider kenn war a koo naxasaay waaw ci lañ nekk nii donc loolu il faut ñëpp jóg taxaw Madame la Présidente yow vous avez traversé la République ba mu jeex de bout en bout waaw ci jamonoy Ablaye Wade ba fii tey si tey sa jàngat lañu bëggoon xam ci élection yi mooy li ma wax rek ndax élection jar na ñu dem élection ci anam bi est-ce qu'il ne s'agit pas de reporter ça ah déet ay reporté ak yooyu da man mënu ma cee dugg waaye dama xam ne bii élection moom du élection bii élection c'est tout sauf une élection